Salam alaikum yeen téléspectateurs yu Africa 7 TV seen émission xam sa demb dal del suwat tay indi wat benen danan bo xamanteni moy mi ngi yëngu ci walu li nga xamanteni moy faju ada ak ciossane ñu gën ko xam ci turu Cherif Mohamed Aydara nek fi ci parcelle assène bi bo ñëw ba ci église bi rek poste de santé bi nga xamanteni mo takalu église bi ak kërëm ño dal di jakarlo mom lañu sété tay ngir bëgg def ak mom ben émission bo xamanteni lepp mi ngi jëm tam ci li nga xamanteni moy faju ada ciossane ni ngi leen ko baxé di waxé saasune xam sa demb moy mëna tax nga lejeet ci sa tay ngir nga mëna jëriñu sa ëlëk ndax ko xamul dembam jëriñu ëlëkam dana jafé lol ci mom motax tay ñu sét ci Cherif Mohamed Aydara Cherif ñi ngi lay nuyu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد ñu lay fay sirin bi kenn ko xamne ya ngi deggul émission bi man yor yaram ma ngi li ñu sasur ak santa ma ngi li population sénégal encore alhamdullilah nuyo bi amna solo lol ma sha Allah Cherif wax deug yalla buñu né Cherif Mohamed Aydara mom lañ sét ci tay ngir waxtaan ak mom ci faju walu li nga xamne mo jëm ci walu faju aada ak ciosan ñu bëggoon xam ci kan moy Cherif Aydara Cherif Mohamed Aydara ak Cherif Mohamed Aydara fal la ciosano ba tay di yëngu ci li nga xamne moy walu faju aada ak ciosan dagal la man suñu ciosan mali la bal yagna fi amna fi ay at at yi bari mingil faj ciosan ni man ko jël comme suñu mam ngi koy doon dal suñu ciosan moy def faji ngi faji bari bari fever bi su tatan yalla inshallah machallah mu melni kon deggen Cherif li nga xamanteni wax nako ciosan la bo xamne da ko donne ci ay mamam ñokoy fajj ndax ja maliga mu dëkk fofu la ko ciosan waye def na ay at fi ci rewum senegal bi nga xamanteni fi la nekk tay ji rawati na ci diwanu dakaru di fi def li nga xamne moy fajjuk aada ak ciosan ñepp xam ko bo taxawé ci église bi rek ñana la bo ne keur Cherif Aydara ñun la mi ngi ni tableau bi mi ngi ci buntu kërëm numéro téléphone am mom itam di 77 796 68 68 77 796 68 68 wala expression bi tam batay di 70 920 64 45 70 920 45 64 45 du moins kon batay Cherif ma bëgg ñu dugg légui ci biir xoss dama gis Cherif fekk na fi lu ne waye ma bëggon xam li nga xamanteni moy walu bëtt fièvreu bëtt nga wax ma ci bëtt lan moy indi lan mo lan ana li nga xamanteni mom moy indi jangoro yi bëtt li ci ëpp te mu bëtt ci réew mi xam nga febar bout day bari façon am na bout xamne day xessene am na bout xamne day joy limdel day limdel encore am na bout xamne so nang bu tang so do meuna gis bu sori su fakke nga xol bu sori do meuna xam niti ki ana mu jege la moy commencement katarak bi comprend nga so yag encore la nga se da nga lem de meuna yobu sa bopa sa ana nit fi jeli yobu la so yag encore da nga gis do meuna dem dara guddi mu nga gis tuuti wala su limiré nga gis limiré lampay amé wala bu jant bi tangé rek do mu nga gis yoy do mëna yobu sa bot sa bok moy mandar ge katarak bi comprend nga wala bo tay joy ndox wala am miti bari ma na na faji fédé bar bot façon yu bari inshallah so ñew suma su fakké xol na ko sokké sama yalla ci katan yalla mën na ko dindi ci saasi nga am jëm inshallah deug la ndax li ngay wax dafa am solo lol amna ci ño xamné bu naaj bi tangé ni rek bu jant bi génné dotu ñu gis amna ci ño xamne bu lumière takke dotu ñu gis kon lolu dafa melni lima déggé nga wax ko moy lolu ci katarak la tamali tambali katarak mo koy def katarak day def lolu day def lolu deug la ma sha Allah bari kon bari na ay façon fièvre yo xamne bari na bari fa bo do fièvre day bari façon lu mu na nek su fakke ñew nga fi xol na ko su fakke gisul dara dara say day tel sa loxo indi la fi fakke sama yalla mun na ka faji nga gis nga delu sa bokk su katanya la inshallah deug la ma sha Allah lolu amna solo Cherif Mohamed Aydara waye benen jangoro ngi di tam bo xamanteni sonal na askanu senegal muy walu emroy ndax deg na nit ñu bari nenañ togay bu yag daf koy joxe ñi naan lu bari dal da koy nit ñi dal bari na luñu wax ni moy tax nit di am emroy ma bëggoon xam lan moy li joxe emroy ak Cherif Mohamed Aydara naka la koy safara mom emroy di day bari façon so commencé ki nit ki da nga gis ne da nga am problème bir sa bir day commencé day joyé wala sa bir day serré do mëna non do su normal encore si imuru de yag encore si nit ki do meuna leka so yag si nit ki da nga sa yaram day jeex tax lay nar sa yaram di gonfle sa bir bi muy def ngelaw sa bir day jël ngelaw bu bari comprend so don du si da nga gis sa yow nit ki ngelaw bu bari nga amé do meun am du comme li nga buga yenen encore so yaga yaga encore da nga gis ne so dem dusi sa suuf day laka wala mi miti so dem du bu pare so pare munul do meuna tok da nga am ay minute 5 minutes wala 10 minutes wala oppa do meuna tok
ngir comité bi motax do mëna taw so yaga encore biir bi ser bi continuer ci yow rek encore so den dossier nga forcer dossier bi motax moy indi immunité bu génné bi deug la comprendre numéro 2 so dem yag génné wala yenen day ndé à deret so dem dossier da nga gis deret mu ñew deret bu bari mu ñew yenen deret day anday dossier bi ñew ndankandak nga wala ñu comprendre deug la day indi mat ndaro koy bay immunité de so nek ci nit ki day jolo xalaatu bu bari day mir day dof nit sax comprends ok so febar yag ci nit yow da nga gis ne do mëna am jam nga am xalaatu bu bari bu indi la mir mir nga nek di mir mir bu mu jaxoso sa bop waaw deug la imuru di sey yaga ci gor ki dafa lay joxale affaire walu dafa lay wañu sa do wañu sa gor gor bu nek so am imuru di ci yag ci nit ki wala so am bir bu metti yaga bir bu metti so ak tanena sa terata nga tanata so li yaga yaga da nga am faible deug la deug la deug la lolu amna solo cheikh mu melni tektal bobu nga ñu joxe tam wax deug yalla leer na nañ ndax wax deug yalla hemorrhoid don na jangoro jo xamanteni fi ne dina dem ba te wañi katunu goor yalla kon mu don jangoro jo xamne war nañ ko safara ma bëggon xam safara bi ngi koy safara ndax damay deg ñu wax hemorrhoid interne ak externe manam bi genn ak bi gennagul ma bëggon xam safara bi yow naka nga koy safara cheikh dana ko safara inshallah xam nga hemorrhoid bu genni bu gennul la lañ jëk waxala bu mu su yaga yaga da lañ mujjé comme bu genni encore dana ko mëna safara inshallah ci katan yalla ko am bu yexé mom bo ko ñëw su ñëw fi da nga taggo mu su katan yalla inshallah inshallah rabbi inshallah kon nak yeen té spectateur yi dégg ngeen cheikh mohammed aidara limuy wax lu leer la tam néna hemorrhoid dal ko mu jaxal ku né bo doxonto ba yexé ba ci mom ñëwul fi ci parcelle assemi église bi nga xamné mo nekk ci parcelle poste de santé bi mu takalon ak kërëm ño jakarlo numéro téléphone am 77 796 68 68 77 796 68 68 wala expression bi di 70 920 64 45 70 920 64 45 waye cherif ma bëggoon laaj tam benen jangoro ngi ni bo xamne dañuy wax ni mom ak ndey city ño bokku mok doxu city ño bokku ndey muy jangoro yi kuli ma bëggoon xam lam moy kuli ak nan la kuli di def ci yaramu doomu adama bi ak ku ko am naka la ko mëna xamé kuli dafa bari façon jangoro yi bari bari kuli moko jur yi bari kuli so amé yena na nga gis na sa yaram day tanga su ko ngon si sa yaram day tanga jir melni safara yenen so genni dalay sa souf sa tank so tek su su melni safara nga ko tek yene encore da fay joxla ay piqué piqué di xessen comprend nga yenen da fa lay joxle bari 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 nga xamne yenen da fa nekkan dox pour nga jog taw normal bu dox da na nek problème wa ndaw ci day bari différence day bari façon bu bari so yaga si nit ki dafa la indi le juru juru yenen febar comprend xamna li ngay wax kon day melni fimni kuli bi mom bu yagge fimni kon meun na jur impuissance wa da fay jël immunité da fay joxle comme impuissance faible le gorbe de meuna am doole so yag ci gor dafa la joxalo la encore ma sha Allah wa lolu tam wax deug yalla leer na lolu da fay yaha sa yaram yi sa yaram bu bari am marque marque pi picca picca yo nga gis su amna yu wer mu transfert encore yene mu jog encore mok tam leleg yi am tam leleg jaru gom buy soti ay ndox yoy tam daf koy joxe ma sha Allah ma sha Allah ko lolu dal ku mu jaxal bu amna yenen sa tay moy sa moy fay fajina faj nga ci ay nit ay nit yi ñu ñew wax ñu déggal encore waaw kon ñoñu buñu paré kon faaw ñu gisenté ak ñom ñu laaj leen ñom itam ñu jëflanté ak ñom légui fièvre bi nga xamanteni mom dajal na askan yu Sénégal muy impuissance sexuelle manam gor gu télé impuissance dëgg la bari na bari na da nga gis nit yi bari mu ngi koy amé xam nga da fay bari façon amna yo xamné comme sadidi so febal amul doora dafa la jox amna yo xamne febar la mané lekk yi ko lekkal moko waral encore day bari façon comprendre am façon yoy lu muna nek rek su fa ke ñew fi xol na la mané mun na la faj dana la faj nga wër ci sa inshallah su katan yalla ta du yag dara wa du yag inshallah am nga amna yana so am imuridi dafa la jox so am jebet moy febar sukar dafa la jox so amé ndoho city dafa la joxo encore so am infection problème moy sopis dafa la joxol encore waaw yépp dafa lay jur kul da koy dokk dafa mo koy jur dal waaw mo koy jur lolou doyna wa fimne manam dal kon ku ci am jafé jafé ba yex ci cheikh mohammed aidar dal cheikh dina ko xolal bu ko xolé ba gis ko dina ko ko meuna safara inshallah inshallah ci katnu yalla kon ba tay rek ñu dal di wéy ba tay ci bir question mais cheikh amna ci lo xamne daf ma jaaxal muy damay gis goor ñu bari ñuy wax ni mënu ñu am doom ma bëgg xam ndax lolou
maniw bi mo baxul wala dafa faible wala dafa am lu ci manqué ba tax ko woor koku mënula am doom. Lay deug la problème ñoo dafa sababu goru ki mëna am doom kay day bari. Pour affaire doom bi mani yo xam nga dafa am ay million mille limro le neka su fekke agul fa pour mané ka doom dana jëfé am na xamné du mëna du am doom dara fa problème mo am 50 millions du mëna am doom voilà fam am 50 millions wala quelque wala opa so am moy souf 10 millions du mëna neka comprend nga da nga ci yenen mu nga am doom sa benen doom ñaara doom sama ñew mu ñew am problème mu faible so gis soko xol sa rang ci mel ni ndox kesse do tek doom yi xamne moy limité moy wara nekk doom lool mo yak mu nekk mel ni ndox kesse ku ñew fi su sobe la fakke xol na ko gis na la problème bi ci yow wala lool mo nekk sa problème so ñew ci katane la nga tag bo inshallah mu ne ko traiter bu mu am mu ag fu mu xamne mu na nek adam ci katane la inshallah est ce que lolu fim ne yow amagum nga ko xamanteni def lan nga safaral nga ko lolu amna kay amna fa traitement yi bari fajina yi bari inshallah deug la mu melni kon fim ne lolu tam amna ci ño xamanteni faaw dinañ len dal sen témoignage ñi nga xamne jot nga len safaral sen jangoro amna ci ñun fi fek ñoñu bëgg na legi jëflante ak ñom tam après ñu mëna wax sen xalaat ñom inshallah rabbi wa lol man dama cey gess resultat parce que bagn ma bolé mom dama né duma ñew parce que dama son lima dalo sama kanam bi mo doon génné ay béton may xassan sama bëdd di joy mais sama bénn copine la tassel diko ko wax mu né ma nañ dem ma bolé la ak bénn sëriñ bu nekk parcelle côté église ba mu né ko non non duma dem parce que man dama faju ba son lolu wérul li nattu la après sama ma indé bima ñëwé ma top sama traitement bima topé traitement yi di ñew chaque fois mi may jox sama rendez-vous ma ngi ñew bima ñewé ginnaw yalla ak yenen tibi lima doon fajé fajuna sam ben badjane bo xamné dafa yoré katrak sila ko waxana ko badjane dama kiñ ma bolé sama kanam gi daf doon xassan di génné ay bouton sama bëdd di joy mu ne ma lolu gëw moko man ko bima tiaxaan nañ dem ma yobbu la mu tok 2 jours ma waxat ko ko mu ne ma tay ma bayyi parce que man gëwuma lolu damay faju ba son man ko nañ dem parce que man ki gëm na ko parce que man gëwuma ko won mais moma faj ginnaw yalla ak yenen tibi amna lu ko yalla may ndessa legui bimay ne sam badjen bi mi ngi ñew ay rendez-vous mom dana won li ko ko waxon du ko gëm deke faju amna mais dafa laqatu deug la dama am sam ben ndijal bo xamé na beuti neexul won waay bima ko fi ëndé deug yalla traitement bi yagul te sant na yalla bu baax deug yalla ba ko fi indi fi benen xaritam bima ko fi indé tamit sant na yalla bu baax man dal dina sañon képp ku am trevor beut da nga setti serif mohammed aydara fi ci parcelle assemblée unité 10 en face centre social bi ci chapeau de pompier numéro 091 bon donc on m'a ñëwé Casamas département de Boutou mais dama ñëw fi à parcelle assemblée ma dégg ci radio bi sam ben copain fekk na ma wax ko sama soxla parce que immunité moma sonnalon ba trop donc fajon na ko fajon olof traité na ko ci hôpital mais bima waxe sama copain bobu mu ngi fi unité 11 kok mu ne ma da ngay dem ci Mohamed Aydara mom lolu gaaw na ki top bima deme ci mom après yalla def na mi dal man dal bimu defé traitement ci man jox ma ay ki bi garam yi alhamdullilah rabbil alamin ma sant na yalla trop dem na ba sax man dama ko bolé sama ben grand dama koy man mako jël carmas indi ko fi waye mom tam ki actuellement ni wo na ma ci walu ndox ci dem na nga ndox ci day dem ba finalement day té neewos dolé voilà mu ngok donc moy mu tam ti wo na ma mu ne ma alhamdullilah gis na fi résultat le résultat bu clair quoi alhamdoulillah dal donc man mom ma koy sant ma ngoy gërëm Serif lolu amna solo legui ki nga xamne dafa télé am doom koku lan la Serif Mohamed Aydara man ci mom nga xamne da fay télé am doom mënul am doom mënul da am doom mu na ne ko jigen bi am na ko gor gi wala am nga gor gi
problème man yow mën naa ko sabab jigéen ki mën naa am fu doom nekk place bi mu am problème mënul am doom jigéen encore soo ma sopis ma infection problème wala jigéen ki si part blanc yi bari soo yàgg si jigéen si doo mën a am doom comprend nga voilà ku mën a am doom su fekkee jigéen la jigéen nga xam ne su fekkee règle normal pour mu am dana jafe comprend nga kon jigéen moom il faut que règle bi normal voilà, pour mu mën a am jël ëmb waaw kon bu règle bi amee jafe-jafe voilà yeneen su fekkee nga musul sey voilà soo fa nga gisee règle bi nga am mbir bi mbitti dafa la sonnal soo dugg nii ki sey pour am doom dana jafe day jafe waaw léegi ki yëpp su ñëw si danaa ko xool ma xam pour la xam lan la ba pare li ma ko am li ma ko waral ñu waxaatan incha allah nga am est ce que borom kii rég ki nga xam ne booy gis régal am dafa biir bi day métti yow kooku dam da nga koy saafara waaw dama ko saafara ko yeneen day wëccu sax biir bi métti wala nit yi yëpp xam ne kii dafa gis régal loolu sa yàgg soo dugg néegi say pour am doon dana jafe waaw lay dana jafe waaw dëgg la waaw ndax jàngoro day faj rek moom jàngoro day faj dana mënu ko fa saafara si kattan yàlla macha allah rabbi macha allah mais Serif tamit am na boo xam ne jaaxal na ma bala maa jugaat ci sama ñaari question yi nga xam ne ñoom laa bëgg a jeexale émission bi muy jàngoro yu sopis ma dégg nit ñu bëri ñu wax ni say ak jigéen boo xam ne moomul boppam mooy tax nit am sopis ma bëggoon xam sopis lan mooy sopis ak nu sopis di ñëwee ci nit sopis mooy infection xam nga nekkul yooyu kese moo ko jox xam nga feebar soo ko gis su feebar dogal yàlla rek mun naa teel nit ku ne soo yàlla dogal ñëw ama dogal yàlla il faut mu am sopis soo dal ko góor ki dangaa gis yi sa kanam bi mel ni day xesen wala sa tëpp tànk yi si suuf mooy ñur mu blanc nekk di ñur am picca yi xesen fa wala sa awra su boppam nga baalal ma dangaa gis yooyu su yenn mel ni pour sa moo la jam wala soo saw doo mun a saw normal saw day dog wala soo bëgg a saw day métti encore dëgg la comprend nga dafa lay yooyu bari encore soo yàgg si nit ki sax day yàgg sa manioo bi encore sopis mooy infection bi mooy infection soo yàgg si góor bi pour mu am doon dana jafe encore dafa la jox góor gi tele encore waaw macha allah wax dëgg yàlla mu mel ni rek su ñu dem si jigéen si soo teel jigéen si dangaa gisee c' est la même moo tam day en xeseen yenn gisin doxo perte blanc yi ñëw wala mu am xeseen wala mu am picca nga xam ne mu ne nekk foofu mu ñemul pour gis la borom këram sax doo gis benn baane wala mu am métti encore dafa ko def kon ni muy dalee ku góor ki noonu lay dalee tam ku jigéen ki tamit encore waaw dëgg la su fekkee mu jigéen moo ko amee wala góor si gisante day wàllante feebar la day wàllante waaw sopis moom doy na waar de parce que sopis moom doy na waar de de yàlla na ci yàlla musal fi mu toll nii waaye daal ku ko am bu yegsee ba ci Serif Mohamed incha allah su soobee yàlla soo ñëw rek danga tàgg ko ma si kattan yàlla incha allah rabbi incha allah Serif Mohamed Aïdara nekk fii ci parcelle assini église bi kooku de kenn ku ne xam na église parcelle bi boo ñëwee ba ci église bi poste de santé bi ak église bi ñoo takkaloo ak këram ñoo daal di jàkkaarloo numéro téléphone am di 77 796 68 78 77 796 68 68 wala ba tey expresso bi di 70 920 64 45 tableau baa ngi ci buntu këram Serif Aïdara ñëpp xam nañ ko fii ci parcelle képp ku xamul tam église bi xam nga ko ñu modloo wax dëgg yàlla boo ñëw ba foofu boo ko laajtee rek ñëpp daal di la ko wax incha allah mais Serif lii di feebaru suukar dama la dégg sànq nga tudd ko sa biir waxtaan muy maanaam jabet ma bëggoon xam Serif lu mu mën ci jabet xam nga jabet soo nit ki commencé ko am dangaa gis ne mandar gi gàtt lay jox nit soo gis ki la da nga xam da nga am jabet premièrement da nga gis da nga jóg guddi dem tuurandoo bu bari 4 fois 5 fois encore soo suba si seeram day métti xam nga ku jóg guddi 3 fois 4 fois wala ëpp da nga xam sa nelawul du doy doyul moo tax nga am yaram bu métti mel nii pour say nekk di jam sa yaram encore luy xasan di voilà encore dafa laa joxe bur bu seere ku am jabet daal sa biir biiram bi day seere lekkam du res biiram day jël ngelo añu yooyu du weer encore yii lay joolente ku am ko mun façon bu nekk soo ñëw mun naa la traité ba mandarel jo fu nga xam ne dafa la sonnoon yëpp dana normal si kattan yàlla wax Serif loolu doy na waat jabet di fi mu toll dafa lëmbi réew mi ba pare hôpital médecins yi dañuy wax ni suukar bi ñu ne ah ñu ni du wér mais faju cosaan bi ak aada bi ñi mel ni yéen nee nañ dañuy faj loolu nga xamante ni mooy ku ñëw fii nga am jabet li mun a la sonnal si nit ki su fekkee xool naa ko balaa nga tàmbalee jël sama garab dama la wala demal feneen nga contrôle ko nga xam fu ko toll nga jël garab bi commencé garab bi defal garab bi une semaine dem xool nga xam fu mu ko toll incha allah léegi Serif est ce que mën nga maa baaxee wax ma saafara lan ngay saafaraa jabet bi
lan nga koy fajé jabet bi comme garabé ciossane la ren ren ak xob yi la moy ren ak xob yi da fay and ak alcorane tamit wa da fay and ak inshallah manam liguey bi yeb dal kon def momit dafa am and ak alcorane dafa and ak inshallah alhamdullilah alhamdullilah lolou amna solo itam wax deug yalla mais tamit jabet mom xamna ni doyna war te lembe na rew mi mom fi tonni xamna ni diga bi nga bari ñu ñu ñew set ci la ci lolou inshallah ku ci kartal am nga jabet ci yag ci gor ki jabet yenen nga xamne day nan yaram day nan mu waccal la amna boro nga xamne yenen encore mu ngi am yaram da fay jabet ko defal ko tey gor su am jabet rek so yaga so ka nga na control di nan sa da falay wañal sa katan pour walu sey da def lolou inshallah kon nak yeen ñi nga xamne jabet dalé national wala walum sukar fexelé na joko ki nga xamanteni moy Serif Mohamed Aïdara nek fi ci parcelle Asseni ci église bi rek inshallah bu nga ñëw bofu di ngeen mëna joko ak mom mais Serif Essoma damay dégg ñuy wax Essoma ñu naan Essoma bi bëggul lu sax bëggul lu wex ba bëgg xam Essoma lan moy joxe Essoma manam jangoro Essoma fièvre bi fan moy ciosanu fièvre bi xam nga Estoma commencement bi xam nga nit moy doctoram bopam ba paré so jël lek nga xamné sa xol bëggul ko pour ko jël so lekke lekke bi nga xamné fala sonna da nga wara bayyi normal nga jël yenen nga jël lekke nga xamné so ko lekke fala tour xal miti sa bir bi encore commencer de jël en continuer de jël lolu baxul estomac so dal nit ki da nga gis so lu foro do ko ñëmé jël so ñëmé rek so jël ko rek da nga am bir bu miti comprendre nga sa xif sa bir bu miti so lekke bu sur sa bir bu miti encore sa bir day jël ngelaw du gonflé après so yaga sa bir day séré estoma day jur hémorroïde yépp soru lanté xam nga yépp day joxé bir bu séré la nga nak di nan nan encore ta tangay bi bir bi da fay tang fofu waw sa bir day légui nga xamné nako léké du sa léké du wacha du res ma estoma waw fu ko am ko rek su sobe yalla su fakké joxna la garab ñew nga fi estoma nga am mom da nga tag ak mom ci sax ci gatal yalla ci sax ci waw ah way serif bul tax may dënd fi inshallah ci sasi joni ci sasi joni nga tagu asfama legi serif lolou tam bëggon na xam fim toll ni serif manam serif bu nit fébaré ba ñëw fi bu ko serif di sét lan la koy sété daf koy lis xaar wala dafa am leneen lu koy sété wala naka ngay sété fébaru nit amna li xamna ñu koy sété fébar xam nga yépp mënu xej ci waxtaan bi waaw waxtaan bi dafa gatt nit so ñëw waxala la li nga am nga amé dana la am li nga xamné dana la sétal ma xam lu nga amé su katan yalla inshallah mom dal niki mom bu ñëwé wax ni dafa bëgg am dafa fébar xam waaw xam nga niti ki doom adama waxal deug rek yalla deug lay bëgga kenn du mëna faj yépp fam para nga yalla dafa la dencël ki mu dencël mu joxala ki kenen kenn du mëna wax encore fajikati mu ñu yépp yalla mo la dencal ku nek dafa la jox li nga dencal nga dimbalé doom adam faj kat bu neka dimbalé kat la deug la comprend man lima waral nit yi moy ku ñew fi sakke xol la sa jangoro bi sakke man na ko faj da nga taga ga mu sikatan yalla inshallah rabbi moy sherif gannaaw bi nga xamanteni jeexal nañ ci lool nga xamne moy estoma fimne sherif bu ko na xamé tamit fimne est ce que sherif ki amul xaliss ta febar bu ñewé ci sherif mohammed aydar lan la sherif mohammed aydar di def ak mom xam nga nekol febar du télé nekol ba day té ba doole day tél borom alal ku ñëw fi yëpp waxtaan la su ke xol naa la mun naa la faj dana dañu waxtaan ma dimbale ma xol naka la wala dimbale si kattan yàlla inshallah ndax loolu laa xalaat moo tax xam ne nit ki fi mu ne nit ki mën naa am xaalis feebar waaye nit sa mën naa ñàkk xaalis feebar te bëgg a faju waaye te ñi mel ni yéen fi ne faaw ñu dimbali askan wi looloo tax sax ma dugal question bu bëgg a xam ndax ki nga xam ne moom néew na doole ba ñëw gis Serif ndax bu ñëwee ndax Serif dina ko jàppale ci inshallah rabbi loolu moom solo loolu jaamu yàlla la ci biir jaamu yàlla yi kon itam mu daal di doon lu am solo mais Serif dama gis tam ñoo xam ne dañuy ñëw fi di rang di jënd ndoxum siti ci yow ma bëggoon xam ndax Serif dafa am secret ci ndoxum siti wala lan waaw ndax siti kay xam nga moom waxana la ndoo siti dafa jur yeneen feebar bu bari bari mooy jur mooy commencé dafa bari si niti ki nit yi bari bari population nit yi bari 95% yépp ngi am ndoxum siti parce que ku amul ndoxum siti gaana nga waaw waaw incha allah su soobee yàlla ku am ndoxu siti soo jël garab yi rek da nga tàggaak moom incha allah léegi garab yi est ce que léegi nit bu am ndoxum siti ñëw jël garab gi est ce que garab gi du génne ndoxu siti bi comme muy génn ci yaram wi di ko def ay dédé dafa ko rey doomam rek ko rey ci biir mu génni ko nga tàggaak moom xam nga ku day faj faj ak jël garab du benn ku la lay faj dafa la faj sa feebar nga wér li nga xam ne lii mooy sa feebar du ko gisaat mooy wér te waaw macha allah loolu am na solo léegi Serif dama gis bagage yoo xam ne ci kaw table yi Serif ma bëgg a xam lii mais pour bottle la
boutique hamne day xesene walay joyen dox soko tufay colère yi xonxe dang ko tagg ak mom inshallah da ngay dal di tagg ak mom mom dal koy ko xam jafé jafé beut yi mom ki moko taxaju moko taxaju do pot bi borom couber gu beul gu wex gi mom lan moy ndeerignam bi da fay faji comme ku am xesse xesene wala immunité inter ci bir parce que sa lek du res dang ko jël touti def ti ndoxuy tanganam da nga war complètement mu takali ko ak yow Achérif li di amna solo xana bi dencel nga ma ci ben pot moy yobale sala borom bu verte bi ni momit beggon na xam lu mu don mom bi bi comme imouride de genné imouride de genné moy so genn soko diw ko rek nga dugal ko rek dana denc inshallah do ko genné manam hémorroïde externe mom lay fajj wa imouride wa bu externe wa bu genné Achérif Achérif gañi ni gañi dinañ ñëk defi dé inshallah sa katan ah keuf ki nak mom melni ay tangal wala xam nga bi ko ay xamne dañ genti genté yi bon genté yi graw ci mi mo ko faj kuy genti amna ko genti wala nga xamne so bu ga gis sa soxna sa fit mu daw ni comprend nga li so ko def touray rek da nga taw fit daw ak genti yi bon yeb dang koy sourayo rek manam ko ni teug guddi di genti dal fi mu tolli genti yu soxor yek yoy rek bu ko sourayo mom mu daj jeena inshallah c'est def koku dencel ma ci bu may ni bu yobale ko bu ni nak mom beugona xam lu mu don bi bari la dang ko dajale comme melni sabu ko am do siti yak yaram ay bulong bulong dang ko def ni mew jang so mew nan wala nga de ñu boole yi bari def sabu nga sang ko sa yaram yeb dana leer non manam doxum siti bu genné ba yak yaram nit ki dal legi nit ki ñu koy def ci bir day genné mu nek encore ah ma sha Allah ma sha Allah serif sunguf bi beggona xam lu mu doon mom itam sunguf bi moy comme goru xamne day new doole so jël bi ci katan yalla ci sa sama ko gis inshallah manam dal bo ci tibé mak rek wala nga nan ko rek inshallah da nga ko gis normal légui est ce que mom da ngay koy dëkk diko utiliser chaque jour wala xam nga da nga ko jël xamna sa traité su fakké ñu nga xol na xamna li nga wara jël ci mom rek nana wala sa traitement bi garab langam na jéxé na nga jël ba traitement bi jéx après rek yow nga dal di nekkat ni nga normal waaw ko ndax bi mom itam di niro fu doon mom lu mu doon mom xam nga yeen xamné so leka yeen leka bi reen day de wala am bir bi metti bir bu nek faké daw façon bu nek so djel bi leka do am do passer 30 minutes sa bir day taw mu bay miti bir bu daw bi ne boko ma xere 30 minutes mo arrêté yeah inshallah bir bu metti tam dakoy facci sa ko facci ci sa inshallah ay serif serif ya war nga ma wax fi nga jëlé bagage yi de benen ngi ni tam bo xamné serif bi moy djébet moy sukar bi soko djel 3 fois par jour sa leka bu nek da nga djel kudu bu nda tutu jakso di leka ñaari tiba da nga ko jakso leka nga tobal ak ci kaw jeena soko jël rek nga consulter sa kure sa sukar bi insemer ci sobe yalla na gis yépp wacc na normal serif fa bi moy imouride inter bi imouride inter bi ci kaw lek bu res so jël rek benne da nga normal inshallah sukar manam dina tax lek bo lek tay bu res wacca do gis bulbu serré encore machallah serif émission bi dafa gatt ndax waxtu bi jeexna fim tolni waye xamna ni benen yon buñu ñëw dina gëna duggaat ci bir bagage yi ndax liñ fi wara wone bari na légui émission xam sa dem mo ñëwon tay ci yow lan moy doon kaddu ko mujju gi serif ma ngi nuyu wa afrika sédé ma ngi la nuyu yow encore dila gërëm dila santa xam nga yeen taha comme traditionnel ñi feñ nit yi ko kon xam pour population sénégalais mu am wëgër gi yaram xam nga yenen yang ko am febar nga dox ak mom do ko xam so deggul waxtan bi da nga xam febar bi mo la dal nga jog de faji ko deug la waaw encore ku mu na ñew fi mu ñew ñu faji ko mu am ku ko xam ne da nga yengal sa fe comme sa yaram da nga sentir dara nekul lolu ma mel bu ñeeka da nga wara jog nga dem faji kat mu xam ne dana jégué la mu faji la yépp pour nga am ko rek yaram nit bo tedd ak febar baaxul ni tax lan moy sababu lo mo tax ñu def émission bi pour nit yi dégg febar ya encore yal na ci yalla sama borom def taw feex def ci barke def ci taysir ba kep kuko deg itam da sa jangoro nga war ko ko safarat rek mu ñew nga safarat ko ci katum yalla sen émission xam sa dem ñewon tay ji set ci won ki nga xamanteni moy Cherif Mohamed Aidara nek ci parcelle église bi nga xamne mo nek ci parcelle poste de santé bi mu takalon ak kërëm ño jakarlo numéro téléphone am ma dal di koy bamtu wat di 77 796 68 68 77 796 68 68 wala expression bi di 70 920 64 45 70 920 64 45 tableau bi mi ngi ci buntu kërëm bo ñëw ba ci église parcelle bi ñëpp xam nañ ko Cherif Mohamed Aidara bo jokk ak mom amana lay sa tawat sama borom mën na ko safara wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di leen jox dig dañu inshallah ci benen émission cette émission bi nga xamanteni moy xam sa dem